ñu bëgg nag ñu jàppalante ci kenn ku nekk na def un peu de sacrifice tuuti sacrifice parce que li ma fi gën a dégg boo ci génnee artisan yi déggaguma fi ku ne man bëgguma fay artisan yi sax ñu bëgguma fay dañ ne dañu boole ñaar foofu tam li ma ciy wax mooy impôt patente impôt état bi la du suñu impôt commerçant bi day fay location ñoom li ñuy kaas naan 25% bi ñu yokk ak yooyu location sug la dañuy fay ku ci newul ci biir marché di fay location sug su dee da nga nekk ci biti marché it kër jàmbur nga loué da ngay fay te dàqantewul ak yeneen yoo xam ne su dee jàpp nañ da nga ko war a fay di nga ko fay waaye teewul comme def ngeen requête dinañ ko examiner ba xool ndax yéen li ngeen wax suñ ko xoolee dëgg te liggéey bi ñuy liggéey dinañ leen ci soxla it parce que dinañu jël ay échantillon commerçant xool boo dajalee li muy fay ñaata la ñu jël ab artisan xool boo dajalee li muy fay ñaata la jël keneen ba nga xam ne dinañu am nu ñu mën a comparer boobaa bu ñu jàppee ni ñii lañ leen teg ëpp na moom man maa koy proposer conseil bi ne leen dañ ko doxalee nii waaye en attendant li may ñaan ñépp di leen ko ñaan dëgg mooy kenn ku nekk ci ñun da def esprit de sacrifice parce que li ñu programmé ci bëgg koo def ci dëkk bi dafa bëri te du jóge fenn nag lu dul ci waa dëkk bi à 90% parce que commerce daa ànd ak transport ànd ak commerce foo commerce am rek transport am na fa et vice versa kon su dee marché nga def exclusivement plan marché yi ñi nga xam ne moom la ñu mujjee def dinañu woo commerçant yi exposer leen ko fii ak ay fan mais dañ fa prévoir ay parking parce que commerçant marchandise am kan moo koy andil du transporteur la muy soxla ci li muy jëfandikoo ci gare routière te parce que fa la ñu gën a yàgg kan moo koy jox du commerçant kon ñaar yooyu dañuy cohabiter il faut ñu xool nu ñu koy defee waaye bu nekk ñu xam ni lii moo ciy farata lii moo ciy sunna soo demee ci marché commerçant moo fa ëpp ay droit waaye boo demee ci gare routière transporteur moo fa ëpp ay droit waaye ñu xool nu ñu koy defee ba cohabitation bi mun a am loolu tam dinañ ko xool assainissement marché yi douche yeeg yooyu mooy li ma wax rek budget Ziguinchor tey annoncé nañu su ma juumul ñaata 5 milliards mais budget bi eggul 5 milliards de parce que boo ci génnoon loo xam ne PACASEN bi la mooy liy jógee ci financement banque mondiale boobu jaar ci état ñëw moom rek mat na 1 milliard ñaata 3 milliards kon li nga xam ne Ziguinchor lay jóge ay 1 milliard 700 la ndax boolewuma ci fonds de concours yi 1 milliard 700 waa 1 milliard 700 lan la mën a def ci dëkk bi 1 milliard 700 lan la mën a liggéey ci dëkk bi benn tali bu baax rek boo ko bëggoon def mat na 1 milliard tali boo xam ne sur 1 kilomètre 2 kilomètres maximum nga bëgg ko def tali bu jaar yoon 1 milliard na ci dugg te loolu tam il faut ñu ciy bàyyi xel te nit ku nekk la nga yor ngay demee marché moo tax ñu ne ñun waa Ziguinchor am na liggéey bu am solo bu ñu door waa impôt et domaine newuñu fi tey waaye ñoom it am na lu ñu door ci wàllu lu jëm ci kër yi ak yeneen xeetu impôt nit ki toog fi mu toog dafa naan ci Sonko mii de moom fu ñu jëm fu ñu ak moom xamuñu ko ci moom li muy laaj bëri na mais Sonko laajul dara laaju ko Sonko yéen lay laajal dërëm bu ñu laaj dañ koy delloo ci dëkk bi bëgg nañu def un programme boo xam ne ay lampadaires solaires la ñu bëgg a ut fexe ba dëkk bi yëpp leer mais loolu mënul jógee ci sam poche mënul jóge ci poche Georges Massali mënul jóge ñun ñëpp nag bu ñu dajalee ku nekk joxe loolu moo ñuy permettre ñu def ko ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey kon sécurité yi ñu wax ci marché bi ci marché yi c'est la même chose marché yi dafa laaj am ñu defar ba pare bu ñu defaree loolu ba pare
ba aéré marché yi ba nit ñi ñu redéployer leen dina am yu bari yoo xam ne dina gën a yomb ni ñu ko commencé ci école yi nga xam ne amuñu woon mur de clôture ñu commencé di leen clôturer bu ñu paree loolu dinañu jël ay gardiens yoo xam ne ñoo fay nekk mais sécurité du rek gardien installation électricité mooy première sécurité tey te bàyyiwuñ ci xel li gën a garaaw ci biir marché yi ci électricité lay jóge souvent ci branchement yoo xam ne jaarul yoon court-circuit am lu bari lakk donc yooyu yëpp 2023 bi daal jàppale ni moom la ñu lancé dëgg suñu liggéey ndax 2022 daanaka avril la ñu egsi le temps ñu toog ba càmbar mbir yi ba xool presque at bi jeex na yitte yi nga xam ne suñu yaay ji wax na ko ci affaire artisanat it am nañ ci yéeg-yéeg ñun li ñu bëgg mooy ñu jàppale leen d'abord ngeen organiser wu wax naa ko fii secrétaire général dootuma nangu su dee mairie bi mooy jënd dootuma nangu ñu commandé ay meubles importés te artisans yi nekk fii loolu moom dootul am. dafa am yoo xam ne jaaduwut gis nga état yi fi développé yépp soo demee da ngay gis ñoom ni ñuy jàppalee seeni secteur tey président Turquie bu waroon ñëw fii da ngay gis ci avion am ay hommes d'affaires a ngi ci ay artisans ngi ci ay lépp lay àndal ñëw pour ñu ñëw ut si ay marché Sénégal état mooy jàppale liggéeykat yi bokk na ci noo leen jàppale mais si su dee mairie bi dafa ne ay table la bëgg a jënd ay chaise la bëgg a jënd ay lii artisan yaa ngi fi waaye nag ci kaw ngeen góorgóorlu yéen it artisan ngay jox commande ne ko lu jàmp la mu ne la le 31 waaye le 31 boobu mooy le 31 année bii di ñëw loolu tam problème la. leen ngeen organiser wu mooy yenn saa yi ngeen dajaloo dajaloo pour mën a jël marché yi parce que su dee kenn ku nekk la nga sa atelier amul doole boo xam ne mun nga defarandoo lu bari mais su dee marché bi yaatu na ñu ne par exemple table banc yi la ñu war a renouveler pour année prochaine école bi su ubbee ngeen dajaloo ñaar ñett ñeent juróomi atelier bu ñu dajaloo dañuy gën a am doole ku nekk jël ci wàllam. am na loo xam ne it ñu ngi ko lancé waaye pour jàppale liggéeykat yi ci la ñu ne dañuy lancé li ñuy wax économie sociale et solidaire fexe ba dajale un peu d'argent xaalis boobu ñu koy utiliser pour financer nit ñi ñu liggéey xam nga loolu bokkul ci compétence mairie ñu lancé ko nag ne li ñuy dajale dañu bëgg mu jóge ci nit ñi man maa ko lancé fii publiquement yàlla def na lañ ca bëggoon amuñu ko. benn instant sax dama ne Ismaïla demal ci marché yi nga fekk commerçant yépp parce que am na ku wax fii léegi mutuelle wala waaw yu mel ni mutuelle yu mel noonu ñu ne loolu mairie bi mun na ko ëmb yépp man leen nag man dem leen ci mairie yi dem leen ci ñeneen ñi yépp ku ne ngeen ne ko su dee mën na lu mu mën loolu suñ ko dajalee liñ ci bëgg mooy jàppale artisan yi jàppale commerçant yi ku bëgg a lancer activité am balaa loolu nag dañuy am li ñuy wax benn couveuse d'entreprise nga xam ne formation bi day jiitu ki nga xam ne am na métier ba pare ñu jàppale ko au moins ci naka la ñuy gérer parce que yow mun nga nekk menuisier bu baax wala mécanicien bu baax mais doo comptable donc ñu jàngal la gérer naka la ñuy tenir comptabilité naka ngay gérer sa xaalis naka lay tourner et cetera bu loolu weesoo nag ñu valider sa projet. yëkkati li ñu lay financé la ngay liggéey di fay loolu mu ngi ci suñu programme ci programme mairie bi la moo tax li ma wax man partenariat laa bëgg ak secteur yépp seen secteurs yi comme secteur yeneen yi may dajal di wax ba ci imam yeeg prêtre yi dama leen ne lii mooy suñu gis-gis ci Ziguinchor te yéen au moins am ngeen seen kaddu ajjuma bu nekk ngeen taxaw ci mimbar dimanche bu nekk ngeen taxaw def seen prêche donc su dee lii njëriñu réew mi la du politique de su dee njëriñu dëkk bi la war ngeen cee mën a jàpp au moins wax ceeg sénégalais yi ñu xam fan la ñu bëgg a jëm wax ceeg Ziguinchor waaye ñu xam fa ñu bëgg a jëm kon partenariat boobu la ñu wax chambre des métiers demaguma fa mais dinaa fa ñëw chambre des commerces teel naa ko visiter li ma leen wax mooy lii ñuy liggéey yépp di ko essayer dajale te
su sottee it du conseil municipal yi ñoo ciy njëriñu de du maire bi du keneen mais commerçant bi artisan bi transporteur bi jakartaman bi ñoom ñoo ciy gën a bénéficier wu parce que ñoom ñoo nekk secteur économique ñoom ñooy soxla kii mun na soxla financement pour changer taxi am kii mun na soxla financement pour relancer magasin parce que dafa am problème ak yeneen yi nga xam ne mun nañ ko def sax ci wàllu santé mais yooyu mënuma ko liggéey man donc peut-être c'est la première fois ñu jox leen détails yépp peut-être donc ñun ci yooyu lañ leen woo ci jàppalante zone industrielle zone artisanale yooyu yépp tam bokkoon na ci suñuy xalaat mi ngi ci programme bi waaye ñaar mooy suñu jafe-jafe yenn sa fan la ñuy jëlee financement bi ak fan la ñuy jëlee suuf suñ koy defee am na ku ne léegi ñoom am na place bu ñu gis ba yor nañu état de droit réel bi après ngeen proposé ko ñu xool waaye léeg-léeg jafe-jafe yi ñu am gros porteurs yi am terrain bu ñu ko def moo tax terrain ñu def ko ba léegi financement baa ngi fii taxaw ku fi gis 5 hectares buy traîner Ziguinchor ne ma mi ngi nii benn instant dañ leen ne mun ngeen dem ñoom waa AGEROUTE dañ ne day financement bi su yàggee seen loxo gars yi dañ koy jëlaat ñu nekkoon dañuy dem waxtaan ak waa Boutoupa Camaracounda pour def ko Brofay Joola moo fi des ci solution ngeen def ko li tax gënalu ma mooy su ngeen ko defee foofu taxi yi ma waroon fayee ko fii ñoom ñoo koy jël te pourtant loraange bi yëpp Ziguinchor moo koy supporter ndax camions yi fii la ñuy nekk ñaareel bi mooy transporteurs yu bëri bëgguñu dem fu sori te léeg-léeg sax day am problème sécurité à moins ngeen defal leen fa benn poste gendarmerie ndax dem ba ci àll ba def fa benn gare sànni ko foofu ñetteel bi nag mooy commune Boutoupa Camaracounda amul doole pour entretenir loolu parce que dafa am lu muy laaj ci coût pour nga entretenir ko mais ba léegi amuñu solution bu ñu mën a jëlee 5 hectares mbalit mi fi mu ne nii jotaat nañu lettre commune Enampor ñu ñuy menacé ne dañuy tëj fi ñuy sotti mbalit bi ñun amuñu fu ñu mën a def mbalit Ziguinchor dama obligé ñu waxtaan ak Boutoupa Camaracounda gis fa place ñu naan ñu tey suba gannaaw suba ma bàyyi leen fi mu ne nii ADEAN laa dem waxtaan ak waa ADEAN ba ñu neñ jox nañu place waaye xam nga camion bu nar a yebee fii dem ba ADEAN fu mu doon consommer benn dina fa consommer ñett est-ce que waa nu mu tudd UCG dinañu nangu loolu kon yooyu itam jafe-jafe la ak yeneen marché bi ñu bëgg a def plateau sportif yi ñu bëgg a def souvent lii mooy suñu problème donc man bañu ma principe bu ñu def ay zone yoo xam ne dañañ dajale fii artisans yi comme ni mu amee marché pour les commerçants am gare routière pour les transporteurs mais te mi ngi sama programme mais il faut ñu am place yi te am financement yi te loolu liggéey la yenn yi nag du suñu compétence waaw importation meuble yi man mënuma ci dara loolu compétence état la li ma mën mooy man su may commandé man bañ naa ko ba samay consommation yépp lu ma mën a def fii rek man carburant sax samay chauffeur xam nañ ko dinaa romb Total romb Shell tant que gis ma Touba Oil wala Elton wala Aydon mu leer ma ni lii doomu Sénégal la dërëm bi fii lay des man noonu lay fonctionner kon suñuy liggéey aussi li ma mën mooy li ma wax léegi rek su commande mairie bi di def commande du ñu commandé lu jóge feneen yéen la ñuy liggéeyal waaye nag mënuma tere décret mbirum président de la république la du sama compétence gare routière ak cimetière yi marché yi tali yi lépp la ñu bëgg bu ñu yàlla jàppale ci ñaari at ñetti at yi di ñëw ñu am ay programme yu ñuy tegle ba lépp ñu mën faa def des lampadaires solaires comme lampadaires solaires yi ngeen gis ci une partie de la ville secteur bu nekk dinaa ko rencontre spéciale biir transport les différentes branches du transport ku nekk naa la recevoir commerçant yi noonu nga xam ne yenn problème sectoriel yi nga xam ne wax nañ ko fii te dafa laaj ñu liggéey ci service technique yi bu soobee la ñu mun koo traité foofu mais su loolu weesoo defe naa globalement tontu nañu question yépp même question stationnement bi waa ji wax léegi am na
délibération boo xam ne commune bi équipe bi fi jógee jëloon na ko pour nit ñi di fay ay amende mais man dama ne balaa ngay fay amende fexeel ba ne au moins defar naa bërëb sàngam foo xam ne nit ñi mën nañ fa dem stationner parce que soo mayul nit ñi benn solution ki ñëw it moom liggéey décharger li muy décharger amul fenn fu muy gaare mais da koy obligé bàyyi ci mbedd mi liggéey boobu tam ñu ngi ci yàlla nañu ci yàlla jàppale ba ñu am résultat bi ñu ci bëgg dañ leen di gërëm di leen sant